atum maam sama fa 1930. waaw laa gën a jamono. am ñu jëlee saa waay yóbbu Kayel. Kayel nga xam ni mbar na gaynde mbar na bukki. laa ji naqari la. Kayel. maa fi juddoo ñetti fan la am. gaynde daal ñëw ci kaw suñu ndey man. gaynde ñëw ba si. te ñëw bi soo demee. ak man te ginnaaw ñëw bi. allahu akbar. ñu ngi xam jëriñ gi tam tey dagg dal ci kaw suñu ndey man. bi nga juddoo. waaw. ñetti fan la am. gaynde ñëwee sawra yi si ne fi mu tiitu gaynde ndax kenn ñu sawra. ban fil julusi bila ilmin wala amalin wa nafsu xarraru masala lil xayriyat huwa yajzubu wa li saadati ban wa xarraru yàlla mu wa fi xawrin wa fi kabalin bi izni rabbiya wal mahbus mibra. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. ginnaaw bi ni sant yàlla julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou xalifi général des Mourides yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. noonu tamit dañuy ñaanal Serigne Amdi Khady Fall xalif général des Baye Fall yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulillahi Abdullahi al Yaqin al Mahdi yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. di ñaanal bu baax soxna bintu Shukra di rakkam bokk ak moom maam Yaqin yàlla yàggal ko sunu kanam si doole maam Cheikh Ibrahima Fall. di ñaanal kilifa diine yi nekk si réew mi ak bitim réew ñëpp képp koo xam ne rek yaa ngi dégg samay kàddu ñu ngi lay ñaanal sunu borom defal na tawféex ak jàmm ak salaam si barke Cheikhul Khadim. ñu nekk si premier jour koor macha allah ñu nekk fii si barab bu tedd bi di barab bu Muhammad Rasulullah Abdoulaye al Yaqin al Mahdi nekk fii si Thiès tey si premier jour koor bi ñu ni kat waxtaan bu njëkk bi ñu bëgg a def bëgg nañ ko waxtaan ak sunu kilifa gi di léppi kër gi macha allah muy Baye Saliou Babou nekk fii si barab bi macha allah Baye Saliou ñu ngi lay siyaar di lay ñaan sunu borom yàggal la sunu kanam te nga ànd ak wér si barke Cheikhul Khadim bisimilah. jërëjëf ñu sant yàlla bu baax. sant suñu borom sant borom baa ngi di asamaaw ndax rabbu samaawaati wal ardi loolu moom kenn am kenn suñu borom moo sàkkal boppam moo fàgg boppam asamaaw di suñu borom ñëpp di sàkkal boppam wala mu suuf bépp doomu aadama boo seen kat bi yaa ngi ko suuf kenn ku ne dana def sa xel ci yéen day wàcc suuf si dugg ci biir suuf si te yàlla bëgg na wax kenn di nga yent fee dem kenn mu ta wax ñoom sëñ Tuubaa dem kenn mu ta wax doomu sëñ Tuubaa yi jax nañu doomu maam sa fay jax nañu ñoom ñëpp su ko defee kenn ku ñu suuf moom du bàyyi kenn lépp lu waay def dañuy def sa borom te xam ne loo waay def dee leer nañ su kanam ëllëg ndax su borom moom moo sakk moo bind moo amal mooy def boo déggee baatu rabbu samaawaati wal ardi rabb mooy suñu borom samaawaati mooy asamaaw wal ardi mooy suuf kon ku ñu war a saxal ci loolu. loolu sant yàlla bu baax di ñaan sama borom sëñ Mountakha Mbacké yaa ngi fi war a bàyyi. ak njabootu sëñ Tuubaa yëpp. ak sëñ Khady Fall. ak sëñ Baye Fall. yàlla defal ko jàmm. ak mboolem fu xalifa ne. yàlla bàyyi kenn. ndax yàlla ku mu jiital ku ne. am na lu tax mu jiital la. yaa ngi ko mat. fekk yàlla ci la doyloo moom
fàttewu kenn waaye dara gi mu doole ba tax jiital la war naa def sa xel si yow nga xam ne yow mi kat am na yoon bàyyi ko suñu borom yoon bu diis kon ku ne fii mu toog xam nga moom Rasulullah bi Abdoulaye Yakhine te mooy jëm mooy tey mooy Rasulullah jëm mooy Rasulullah tey ndax fii nga nekkoon di xalifaam sama mag ay dal bintu Rasul mooy taw tey yéen doon fi ay ñett la dund si suuf moom borom bi ndey koo dem bisu gaaw la dem kon kooku yàlla fekk fi kenn ñu la bàyyi fii say coobare koy say coobare si borom moo fi bàyyi bu soo bii matee nga dem waaye Rasulullah bi kat mat na ko sëkk ndax ko tey borom bii xam ne yàlla fàttuwu si benn ndax ku dem Madina war a Rasulullah tëdd boo dikkee fii ak bàqee ji buntu bàqee jooy fa Madina boo taxawee gis xamu yonent yi buntu bi buntu nga kër yi boo taxawee fii si jooy bàqee ji loolu lépp nag aw melokaan la ak ngóor la lépp la si biir kon ku ne waa ci saxal see kenn dëkk fi kenn dëkk macha allah lay ci weeru tedd bi sell weeru koor kenn ku loo ci mën a jàmm yàlla na nga ko def loo ci mën a sarxe na nga ko def loo ci mën a leel nit na nga ko def ndax ku ci leel kenn la nga ko leele bu sintaan bi ñëwee danga xam ne ni jox nga loo xam ne ci yooyu tey loo xam ne ñi xamante fu yem tedd kon yàlla dool jàmm macha allah waaw Baye Saliou Babou si li nga wax rek doy na soññe si weeru yërmande la weer la boo xam ni doomu aadama yi war na di si profité di si jaamu yàlla muy laaj njéggalu suñu borom loolu moom lu am solo la waaw ñu nekk nag si barab bi di barabu Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Al Yakhine Al Mahdiyu lan la mën a jàngal si ñiy ñëw dëkk Thiès wala ñiy jóge feneen di ñëw si barab bi ak weeru koor seen taxawaay si barab bi loolu ci xaw ne weeru koor wi si barab bi képp koo xam ne mën nga ko ci weeru koor wi danga siyaar Rasulullah day ñëw fii siyaar si ko siyaar si ko kon siyaar ci weeru koor wi am nga njëggal am nga yërmande te njëggal yi am ak ñoo tax ñëpp ak su ñoo tax ñëpp am nañu njëgal ndax yàlla bu jégal du jégal loo jégaloo rek ñëpp lu jégal ndax moom toll suñu borom bu ko teg kenn kon képp ko wax laa ilaha illallah wa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam boo xëyee fii dëkk yi jërëm rasulullah boo amee benn xaar wala xel daal siyaar si rasulullah ndax ñeel bi boo siyaaree yant bi ñeel bi kat du xaar kenn koo siyaar ci weer yi am na njëgal amul yërmande amul fay seen borom macha allah waaw tey mag ñi nekkooloon nag borom barab bi lan lañ daan dundee koor gi doon ko wéttalikoo fii si barab bi ak koor gi ak barab bi lu mu laaj ci koor gi barab bi li laaj ci koor gi weer koor saa keroog barab bi yenn yi ak xéwal yi keroog yi fi ñu ko tedd ndax day la wax naan borom barab bi weeru koor ay bërgë soxla bi fii ci taaxam yi ba ci buntu kër teg ci ay pot mais képp ku ci naan am na yëngu ak njëkk si borom ci bërgë yi kenn ku ne sa bopp war naa jaaxal ëllëg te ku ci def benn pot ñaare ku ci jox nit mu naan ci yow si am ay bëgg ay tool yu branche ci àjjana branche si gën ci loolu jëfandiku te loolu yàlla muy kenn Rasulullah te fii
defal ni jamono am natt la ak raf la jigéen ñi doy saaxu di ko fekk fii ay balo la yoroon am ay tayal di ci kër gi bu taw ñëwee bu ñu xëyee di ñoo jigéen ñi ak góor ñi bu ñëwee jigéen boo xam ne daa boot doomam ay saaxu woddoo saaxu ñoo yóbbu ci wàllu dindi li woddoo sang ko ba mu set ñu jox yéen ñu la def ndeysaan moom borom mbaay moo Cheikh Abdoulaye lay dox na ba tey nan la daan dundee koor gi ñu ngi laa dundee ci koor gi danaa lele mooy joxu ñam joxe ñam waaw ci ñoom laa joxe sag bi xajee seen loolu laa doon ay booli booli yi laa doon it ku ñëw si tax mi ñii booli bu ne ñoom wala ñu foon ndaw xar ndaw baax yàpp nag lépp ci booli doo fa tegal ci biir tax mi ku ñëw mais jox nañ ko ndab mu nekk see ba léegi dafa def ndab la ngorom du ko may muy sàkk ndaw gi yóbbu fenn dagg na te ñee regal benn biir julit moo gën jaamu yàlla junni at c'est ñee kenn ko ne dafa war a xaar sa bopp ndax ko fii nga jox ko muy lekk ba léegi loolu moom nee ak pexe kenn ëntu yàlla ko am macha allah yàlla da nga ko xam ak yàlla defal taw a jàmm rek xalifa bi bii bii soxna mag ay dara jëm dem la woon ndax gën a jamono fii gën a jamono guñu ngeen daal maam sa Fall ñi sa ginnaaw Kébémer wala soxna mag mi juddoo 1913 mu yor ab taal mu dem Ndande ne ko boo leen wax kat soxna am na gan mu ne ko dañuy wax maam Safa mu ne ko gan tuut tànk la mu ne ko daal mu ne ko jigéen mu ne ko ni ñu tudd sama waajur soxna Sëñ Njaay maam Cheikh Rafal moo ko wax Cheikh Abdoulaye Yaqin aw moo tax ñu tudd soxna si maam Sëñ Njaay léegi maam Safa tuuti yooyu nag dafa law fépp mu ne li tax ma def damaa jaar àjjana boo ne àjjana jëkk ci man bu ma jëkkante bu jëkk ci man wax sama tànk macha allah ma war si ko daal di yàlla jox ma wax ko Cheikh la dafa naa maa ko am doom waaye dañu ko tudd soxna Sëñ Njaay sama waajur loolu mën a wax si soxna say bata bii di xalifaam soxna Sëñ Bata bu ma am tegoon tànkam tegoo ci ngor ak jàmbaar bëgg ko siif bëgg ko mar lu mu am bokk na daal ñoo am bokk yi topp maanaam bii di soxna Maguette bu ñu saa ñu si buntu kër bi am ci buntu kër ba ci moom bu dindee xaaj bi ñu biir ay ñaar ko junni fan junni lay jox soxna Maguette loolu amuma kenn yow la am soxna Maguette ñoo jóge toog fii càndar ma ko sëñ ma ko xawatuma ko ndax fa tegoon sama bàyyi laa teg te sama bàyyi ci mos ñu toog ndax moom fañkat waaw loolu damay am seede te barki démb dafa am benn soxna su sant Mbàkke xëy na sax man maa ko jël image ñu toog no asafalaa démb nii barke Cheikhul Khadim ndax tey la premier jour koor te danoo woor mu tombeek alxamis mais démb si àllarba bi dafa am benn soxna soo xam Mbàkke la sant nee na dafa ñëw di siyaar si barab bi nee na borom barab bi ñëw ak leeram mu gis ko jëxërën melokaan bu weex mu ñëw si soxna say bata ma toog ak moom ak booba sax maa ngi toog ak ñoom Sëñ Abdoulaye Yaqin Fall ak nit ñi toogoon noonu soxna si di ko leeral wallahi barke Cheikh Fall nee na mu koy leeral borom barab bi ñëw feeñu ko jëxërën léegi nag bi mu dugg see mu ne ko bala nga may siyaar na nga dugg si biir siyaare soxna say bata ndax man maay moom
moom mooy man maay moom loolu barke Cheikhul Khadim billahi barke Sëñ Salim nee na sa après nee na beneen yoon bi mu njëkkoon a def nee na dafa ñëw siyaare rek dem mais démb lay doog a ñëw gisee ak soxna si ba soxna si jox ko guro kon da lay leer ni ñoom seeni jëmm dañuy jàpp ni jóge nañ fi waaye duñ fi mës a jug demuñu fenn li Sëñ Tuubaa wax rek lan tan xu ni mu xaddamaati mawti wa xaddarafatu bi baxaay sawti da ngeen am njortu dee waaye ñun sukuraat du ñu jege ban fiy jóge léegi àdduna bi nga am ñoom seen jëmm yi seen leer yi dafay des kon loolu ab dëggal la rek pour si diggante taawam bi di soxna Maguette Abdou Aïdara nga ni dégg naa si for na bët maam Cheikh Rafal bi ñu ko yëgalee mi ngi naan mu ndax malaaka dina am doom. waaw bi mu juddoo. kon daan waaw dañu ko waxee. ñu bëri jox yëkkati loxo yi jox fi mu lay jëm. da nga malaaka dina am doom. ñu ngi ñoo ko jigéen ñoo ko duppee soxna Sëriñ Njaay. ngay ñoom soxla. ñu bañ a sàllaru tur bi moo tax ñu naan ko Maguette Abdou. Maguette waaw. ñu dañu ko war maal dañu ko wax soxna mu ngay soxla Maguette. ndax soxna Maguette. topp na fii. moo toppee àjjana. kon suñu boom. kenn ku ne. sëb cër. bu yàlla def ci yow. boo yàlla fàggu. tagguñ kenn. dëgg la de wallaahi azim. ñu ko nangoo rek nappalu. ñu ku ñu am sa wàllu bopp. am sa cëru bopp. am sa loo xam ne. soo def ci yow moo képp moo ko mën. suñu borom bokk te kenn seet bi. kuy dox ku ne. am na wàllu suñu borom. suñu borom defal loo xam ne. defalu kenn seet bi. macha allah. ndax kenn waay yor. la tax na yor def na ko misaal. man sama bopp. juddoo na fii. ndax sama ñaari mooy yëpp ñoo def caytu. kii ñu tudd ko suñu yaay kii ñu tudd ko suñu ama jaan kat. man ñu jëlee saa waay yóbbu Kayel. Kayel nga xam ne mbar na gaynde mbar na bukki. laala ji naqar na. Kayel. baa fa juddoo ñetti fan la am. gaynde daal ñëw ci kaw sama ndey man. gaynde ñëw ba si. te néeg bi sama ndey ak man te ginnaaw néeg bi. allahu akbar. ñu génne ko génne dam taw dagg dal si kaw sama ndey man. bi nga juddoo. waaw. ñetti fan la am. gaynde ñëwee sawra yi si néeg bi mu tiitu gaynde ndax gaynde ñu sawra yaa bi moo tax mu daw jël daa digg ci ëtt bi ëtt bi am na tóoj bu mag sama jarbaatu baay mu gën a faran bi génnee ci ëtt bi yaa sawra yi moo daq gaynde yi daal di ak yoon si yaan dem daal di sab bàyyi xam ne dañuy gaaw suuf nga daaba yi soble suñu jaar yi ñu sëf si daaba yaa ñu ba si yoon nga ngeen di tël ci digg yoon tey xool waaye xam taxaw ñu taxaw nii daaba yi waa jaar yi si yoon kat ba yaay noonu ñu la wata te gaynde fas ak mbaam ñu gaynde ñu saw mu am at bàyyi xam ne bu jëm bu taxaw ne ñu taxaw ba léegi gaynde ñoo ñëw kër dugg jàll bi ba mu soobee bàyyi xam ne affaire dugg jàll bi ñëw si jàll bi daal di wàcc fekk ñu rus bàyyi xam ne weesi ñu ko ay dara ñu leen léegi ñu refee ne ndax dañu ko dara mu akay ñu ngi gaynde leen daw si yoon gaynde mu tëdd gaynde yi tëdd kat ñu la xool mu tëdd ñu ko waaw léegi bu ko daal mo gaynde ko moo doo kat ci gën bi sama ginnaaw sama ci ginnaaw teg na dagg def si def sama kaw ak sama gën bi booba jamono yi nga nekk bi nga amee ñetti weer. ñetti fan. waaw képp bi nga amee ñetti fan kese. waaw. la gerte laa ñëw si sama mbay man. waaw sawro. mooy ci gaynde yi. gaynde yi daal génn ñëw ci at bi. këy gi nag si kaw. sama jamaatu baa ngi tëdd. gaynde yi toog bi yaay wéy daal di ak yoon siyaar yi. man sew. waaye ñoo sëf nañu
ba ci digg yoon bi fekkee gaynde gi tëdd ci digg yoon bi bàyyi xam ne bàyyi njëkk gaynde gi ak bët gaynde gi ñun ñëpp ñu war mënatuñoo téye seen saw yi ndax di rab yi ñooñu kawee ñooñu kër daal di bàyyi ñu fi dugg ci àll bi dem ba mu duggee ci àll bi daal ñu wax seen lépp gis nañ bi des bàyyi xam ne yaa si ñu ko ay ñu ko waaw parce que dafa ñëw ñu war a fay ñu ko dañuy dara ñu ko wax kay ñu ko daal ñu ko gaynde gi dawal de daa tëj si yoon ba jàkk xool waaye moo sab si gaaw bi ñëwee moo daal ñëw bi si kaw seen lay ak jëm muy sa jëmm. waaw vraiment si kaw sama kaw ak sama wóoram bi waaye comme ñoo ko jógee ñu ko yaa di defaraat sampaat ñu bi dem baax defaraat ñu bi ñu ko jógee ñu jóg ay zinc ñoo fi nekkoon. ay seng ak taw ban moo fi ñëwoon taw ban bi ñëwoon soxna Maguette moo woo ñun ci guddi ci këram naa bëgg seng bii soit ma daj ko am na seng ci kër gi boo am Maguette si bàyyi xel lañ koy mën ñu daj seng yi yëpp Maguette boobee asamaan si tiim borom bi ñu ko dajee ñëpp waaw soxna si ne kenn du ko maa ko def loolu liggéeyal borom bi liggéey bi wër yaay naa bëgg barab bi sopp ko mel ni barab yi ñu ko bon entrepreneur koy jox ñooñu entrepreneur boo ko jox bu ñu jaay yow dañu xam kere ba ñu ko tàmbali bi si duréer mën la woo ne ma liggéey bi yeexool gii xubu bii xaalis xubu bii maa ko tawaase maa ko liggéey parom bi ñu nekk maa ko def 3,50 m la ci kaw 8 m genn wàll te parom bi ba ma demee màkk ak xam nga yonti ku ba yonti benn mënuñu dara ma xam ne yàlla moom la muy def moo xam yàlla mooy borom xëy bu mooy def ko sopp waaye jàmm bu ne waa sant yàlla sant borom alhamdulilah Baye Saliou maanaam bu si say kaddu rek buñ ko jàngat biñ si am mooy xoolal suñu borom fi mu la jaarale ba tey macha allah nga agsi fii kon yow borom barab bi moo la waajal moo la waajal macha allah waaw moo la waajal si lépp macha allah waaw kon te di leen xamal ni turu Saliou bi fan la jóge si Saliou bi Saliou Babou sama turandoo sëñ Saa Jóob Njaaroo tudd Saa Jóob Njaaroo maam Soxna Njaay Njaaroo mooy ndeyam yent bi toppoon doon jàmbaar lool sax ma juddoo Kayel maam Soxna Njaay Njaaroo mooy ndey Saa Jóob Njaaroo moo waajal sama bisu ngénte laa ñu ay yéene dëkk ci biir ci biir taal ci biir taal suuf ci biir yéene ci biir ci biir ci noonu mene ci biir ci biir mene ñu ko defal xam-xam ne boo xam ne bu soobee yàlla ci jàngoro man di bàyyi foofu ci monde bépp waaw lu waral muy sa jëmm waaw ci macha allah léegi moo defal loolu nga xam ne xam-xam kenn xamul fu mu bàyyi sel bi loolu lu mu ma defal yéen naa ndax atum làmb ba ñetti weer moon bi ñëpp ram sama jën bi picc benn picc jën bi benn wallaahi si caytu ram ba ñëpp yéene seen jën bi saa yi day ram ñii dañ koo waajal dañ ko doon waajal macha allah kon say jéem jaawam di kon jaaw gi ci yoon ko Samba Kane yoonu kër Samba Kane waaye ku jàmbaar la woon ci saaba yi ceeb la yàq yi ah si saaba yi la bokkoon waaw Samba Kane cey kon borom barab bi yàgg naa yor ay ñu am ay ñu mën a def ay kéemaan yi yéeme sa macha allah ñu ñëwoon ay jàmbaar yoo xam ne seen fa bàyyi foofu
ci say bokk. boo delloo. da ngaa defar say bokk. moom xam nga li ñu defar ci doomu aadama. surtout borom bokk. kenn mënu ko. kenn mënu ko. ñun moom. kon nag yàlla na yàlla defal jàmm. alhamdulilah yow at yi bëggoon a xam rek ñu toll. man. man day. atum maam sama paa 1930. waaw laa gën a jamono. si laa gën a jamono. waaw ak moom ci laa gën a jamono. ndax maam sama paa 30 la dem. mu juri 30. sëñ mag bi. moo leen 27. maam sama dem 30. moom 30 la gën a jamono. 30 léegi nag at yii yaakaar naa bari na. loolu tànn bi. macha allah kon fekk na fi Cheikh Abdoulaye Yakhine. Cheikh Abdoulaye Yakhine. fukki at ak juróom am na ko moom. ñaata. fukki at ak juróom. fukki at ak juróom nekk nga ak moom. daanaka yëndoo ci njaarim. bu gën so. doo woo. man maa see loo jox Abdou Matlab. mooy tubaab bi mooy Salman. waaw Abdou Matlab mooy Salman maa moo maa si. macha allah waaw. jërëjëf Baye Saliou. te comme amoon muy góor. ñu Cheikh Fatou. dama joxoon fi Moussa Mbacke. te Taïf. ba ñu lay foofu ñu denc. xabru boobu. ndeysaan. kon ñoo xam ne daa ñëw fii. ci soxna Maguette. macha allah. loolu yàlla defal ngeen. allahumma amiin. ak tedd nga. ak sutura. ndax lii yàlla misaal na ma ko. laata maa gën jamono bay xam dara. misaal mi nga xam ne. macha allah. ban secret la ñu mën a jox si xabru bi ñu tëjoo ko rek ku fi ñëwoon doon sàkku si ñaan. ak bi. bépp soxla baay maanaam. foo mën di bàyyi ko. soxla si laata la ñu. borom xam yoo xam na. wallaay xam na ko. booy dugg ci biir laa tax a jóg. xam na ko ci sama faj. laa tax a jóg ndax xaybu ci lépp de waaye wallaahi kuy faj soxla soo xam ne kii dikkul fii ñu doo fayal soxla feneen te fa nga dëkk waxutuma fa mu tëdd macha allah. waaw yàlla macha allah macha allah. macha allah kon xam naa foofu la ñuy tëjee kàddu yi. di xam ni ñu ngi si premier jour koor. waaw macha allah mu tombeek bisub alxamis nañ nekk nii. macha allah ñu nekk fii si barab bi di barab bu Mouhamadou Rassoul Abdoulaye Yakhine Al Mahdiyu nekk féetewoo ko taxaw ak Baye Saliou Babou moom mii nekk si barab bi macha allah di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi tam ànd ak wér waaye tamit soxna Saybata di ko ñaanal suñu borom yàggal ko tam ànd ak wér. waaw moom. ñu ngi koy ñaanal. la bàyyam bëggoon. magam bëgg ko soxna magam. dañoo taxaw tam. kon soxna Saybata. samp yàlla. dencu yàlla. yàlla ko yàlla defal jàmm. allahumma amiin. defal ay xiiwal. allahumma amiin. defal ko tawfeex. allahumma amiin. ndax ñëpp a yemale. allahumma amiin. dàqu kenn. allahumma amiin. te ku mu doon tedd na nga ñëw. soxna Saybata yéene na jàmm. macha allah. waaw ñëpp. kon loolu si bàyyam ci sama mag. ñu ci moom. macha allah. waaw macha allah kon foofu la ñuy tënkee kàddu yi di siyaar tamit sin Cheikh Atta moom mi xalifu soxna Maguette Abdou Aïdara waaye tamit di leer si sin Cheikh Atta Mbacke mu Mam Mor Diarra tamit di ko jaale rakam ji wàññeeku démb ñu yóbbu ko Touba muy doomu sin Cheikh Atta mu Mam Mor Diarra waaw ñu ngi koy jaale bu baax soxna Fatim Mbacke tubal sarax si àjjuma ji incha allah wala mbusoobe waaw mbusoobe lañ ko yóbbu mooy ku ñuy bokk rek. waaw ci kër Maam Mor Diarra. waaw mbusoobe. mbusoobe la yóbbu. mbusoobe. mbusoobe. waajur soxna Diarra Bousso. mooy mbusoobe. mooy mbusoobe. boo lee ci borom Maam Mor Diarra ba. ak waajur soxna Diarra. mu féete soowu. Maam Mor Diarra. ndax Maam Mor Diarra. ñu saa yoon doole bay ko. incha allah Mbacke nee na ma. ne sama tukki bi. man
nga xam ne xamatuma ci sëñ bi dara maa ngi gisee jigéen ñoro taaw ma ba Baba Jaxu Ba waaw taawam moo jur taaw sëñ si Atta Mbacke Mamadou Diarra ndax Baba Jaxu Ba waaw ab taaw bi jigéen mooy maam sëñ si Atta taaw boobee moom laa amal suñ Mbacke Ñoora ñu wax suñ Mbacke Ñoora moom nee na maa ngi jigéen sama tukki ba engrais yëpp war naa fa ne ba ñëwee Ñoora nuyu ma ba laaj ma foo jigéen man de maa bañ ko boobu bañ waaye daan fay jaar dee nuyu waaye damaa jëm ci sama wàjjo Sëñ Tuubaa mais moom wala lii yàlla moo defal lii yàlla moo defal ndax maa ngi doon xalaat ku ma mbag sama takk ngeen ci maaram waaye nag yaa ngi ñëw jàmm moom ma jaar dama leen may sama taw bi te ñu ko am ñetti weer mais man de baaxul di def dara te tàggu mu ne ko Sëñ Tuubaa lii may defal dee ci bépp dee kontaan mais te ma amee ñetti weer moo may yaay ci lal ba dama sëñ si affaire sëñ si amul dugal dem Mbacke moom moo jaay bàyyi ko lañ ne moo ko wax moom moo jaay bàyyi ko guddi bi ma daal di jaaw bu si njëriñ sëñ bi ne ba ñëwee sëñ bi foo bàyyi ko mu ne ñu war a jógee kër ma ba waaye ma wax ne borom saam bàyyi ko nag mu ne dañu war a dagg sa yitte ndax borom saam bi mu bëgg defal na yóbbu na ko àjjana tey Sëñ Tuubaa wax loolu Maam Mor Jaara làqoo si saayir yóbbu na ko àjjana tey te yow ba ma yaay dénk ñooñu ma jamono seen mbir ñëpp mu ngi si man mooy sëñ Cheikh ne lii mooy Sëñ Tuubaa wax jërëjëf tey waaw kon loolu sëñ si Atta ñu ko andi fi boole ko sama màgg bi sëñ Cheikh Fatma Mbacke sëñ Cheikh Fatma sëñ Cheikh Gaïndé Fatma waaw moo ko boole soxna si ndax soxna si ne naa toog ba yàgg sànq ko dem sëñ Cheikh ma ne man day ba sëñ bàyyi ko ba tey sëñ Cheikh day moo leen boole woon maa ko nuyu mu ñëw ak suba teel laa ñëw nuyoo ci ëtt bi laaj sëñ bi ñu ne sëñ bi kat jigéen na waaye ñu ci biir waaye yéen ñu njëkkan ci néegam waaye jógul waaye nag Cheikh la dama sama bàyyi joxoon ñu Cheikh la jógee ñu jox ma sëñ Samba Mbacke sëñ Samba jógee fi te gisee ko ñoom kii bi ma dañ ko ma leen wallaay sëñ Cheikh ñu ko may de loolu mu fi tax a jaar ndax xam naa am nga jaar sa xol ñu ko nekk kenn ko ma dee denc si kii bi gisatu ko ndax ay doom fi ne sëñ Cheikh ne kenn ñoo ay doom bi waaye ci bi nekk nii man laa denc ñu fi Cheikh Anta Mbacke mooy Maam Mor Jaara mooy xarit Maam Mor Jaara sama fi ne doon caa jooy ba jëli jiite del si waat taw sëñ Cheikh ne ñoo ñëkkat daal di ubbi téye jëli doon téere ndaw soo xool ko yi da nga ko xool ba mu yar
mu xaw ko ma xam naa ko de. kan la. ñu ko ñëf si kuntaal. ñëf si kuntaal. ñu ngi ko bàyyi mu Cheikh Ibrahima Kunta. ñu ko jox ñu ko sëñ Gaawaan. ko bi sëñ Gaawaan ci yéen dañuy seet kan lañ ko war a jox xel yëpp dañu seen Samba ñoom ñoo ko suñ toit yi ñu yëkkati say nef ci Kunta te jox suñu Samba ñu ko yëgu saa lu mu doon ci loolu dem sama lu mu doon ci moom ñu ko xanaa doom ñu ko kenn ku mooy yëf ci àdduna suñu Samba ku sëñ Tuubaa amatu moo tax muy xel moom mi xel sëñ Tuubaa njëkk ñu si Kunta bi jox ko. macha allah. mais soxna xel cooxe ñu ko nag kon jox nañu si sa Anta Mbacke moom ma jaar. macha allah. ci taw Mambal mi Mambal la. ñoom Bouba Mbacke soxna Bouba. waaw Mambal la. ndax Ndeye Mbacke bi tawoo Ndeye Mambal bi tawoo. teg ci Ndeye Mbacke. teg ci Maam Bouba. teg ci ñaar ñii ci sow bi. ci ginnaaw. mooy barab bi. dañuy denc ci ginnaaw. suñ denc ci ginnaaw. ci ginnaaw. waaw. soxna Aminata Mbacke. ak soxna Fadja. soxna Fadja ak soxna Aminata Mbacke lan denc fii nii. ci ginnaaw fii nii seen waaw. te ginnaaw. waaw. ñooñu ginnaaw. waaw ñoo ne foofu. am na ñaar Mbacke bi nga xam ne. ñu ngi leen ëmbalee ñaar ñooñu. ndax soxna Aminata Mbacke. soxna Aminata Mbacke. dañ ko laajee seen bi gën dañuy seet téere yi. Aminata Mbacke yi teel naa jël at yi. waaye lu bokk ci moom de bàyyi ko pegg ñu fi biir. waaw. macha allah. bi coow bi bëri mais seet leen téere yi lu bokk ci Aminata Mbacke yi dina bàyyi ko penku ñu fi biir ñu si bëri xel yi. waaw moo tax boo gisee barab bee day ni mu féetee tamit la lay leer ni war nañ koo bàyyi xel bu baax mooy barab bi booy dugg si ñun ñooy sëñ sa Anta kon ñaar ñooñu ay kilifa yi ñooñu dem fii ci ginnaaw foofu si ginnaaw te moom foofu bàyyi ko ba defal ab jumtukaayam yaa julli maam góora ba waaw maam góora ba ñu yoroon alxuraan bi waaw foofu la defal ab jumtukaayam waaye daa toog ba yàgg mu ne ñu njëkk wóoru nañ delloo jumtukaay bi fee ndax ñii ay taw tànk lañu ay kilifa lañu wàccuwaay waaw waaye barab bi ñaan ñi ñu ñëw ci Mbacke yi moo ko Sëñ Tuubaa moo ko ci Maam Mor Jaara kenn xam ca macha allah Baye. waaw jërëjëf Baye Saliou Babou di siyaar sama ñaari jarbaat yi nekk si kër gi di doomu maam Balla Mbacke muy soxna maam Tabara ak soxna maam Bousso Mbacke maam Tabara Mbacke di leen jaale seen bàjjen bi wàññeeku tamit di ñaan si barke Cheikhul Khadim yàlla defal leen jàmm defal kër gi ñëpp jàmm kon nag barab bi dañ koy bàyyi xel ndax soxna Aminata Mbacke ak soxna Fadja Mbacke di sëtu borom barab bi waaye di sëtu borom Touba waaye di sëtu Maam Mor Jaara ñoo tëdd fii biñ fiy nekk nag boobu leen fiy denc boobu ay tout tànk lañ woon waaw loolu mooy barab bi bay dugg si rek si penk bi noonu moom ñoom ñoo fa féete moom ngeen di gis si image yi kon boo leen ñëwetee war may nañ leen ko gën a jox ba pare di leen gën a ñaanal si barke Cheikhul Khadim suñu borom dooli tawféex ndax ñun war ma buñ leen jox rek day mel ni suñu bopp lañ ko jox rek si barke Cheikhul Khadim loolu tax barab bi jar di warmaal macha allah barab bi du barab caaxaan ndax li fi ne yàlla nga fi def te ñooñu di ay tuut tànk lañu ci sayir waaye baatin ay kilifa lañu wallaay ki dëgg la ñu day war sax yu yéene dëgg la de kon adduna suñu borom la mu dem moo xam borom barab bi lu tax ñaar ñi ci ginnaaw di waa kër soxna Maguette di waa kër sëñ sa Atta tëdd fa ci ginnaaw ci soow bi loolu koo xool xam ni borom barab bi lépp day des moom macha allah lépp yàlla dafa jàmm dëgg la di ñaan te loolu ne ma lan la may jàngalaat
mooy li ñu ne Touba mi ngi tàmbalee sama penk jeexee sama soow waaw te soowam ay sëtu suñ Touba ñoo fa tëdd. waaw loolu day ab jàngal lay doon rek. jàngal la waaw yàlla moom nekkul kenn nekkul fi ne kenn ku ne rek sa xol la nga xam yàlla jiitu ci loolu fop jërëjëf Baye Sall xam nga xay bu la xay bu nag xay bu yëmb ta xam macha allah dëgg la de xay bu ak jagleel la ak jàll la yàlla ko def ci doomu aadama macha allah jërëjëf Baye Sall kon ñu sant yàlla bu baax macha allah di leen ñaanal yàlla xam yu gudd allahumma amiin allahumma amiin liggéey bi ñu liggéey ci taax mi ci taax mi waaw taax mi soo koy yàq nii ku ci ñax sa pay àjjana la cey wallaahi barke borom Tuubaa waaw ku ci ñax sa pay àjjana la waaw ndax du liggéey caaxaan te taax mi wéru sedd na kilo gu ne fekk na si Ibrahima cey macha allah cey kon doon sëriñ bi teew soxna Sébal bi joxe liggéey bi yàlla na lépp soog sa kanam allahumma amiin mënuy joxe caabi ji waaw te kenn bañ a manqué si barke borom Tuubaa ñu fekke ko amiin allahumma jërëjëf Baye Salif Babou fi mu mujjee rek fi mu tënkee kàddu yi muy soññewaat si taax mi nekk fii si kër Cheikh Abdoul Al Yaqin muy kër gi mu dëkkoon te kilifa gu nekk fekk na ko fi si yoonu murit waaw ba pare taawam bu tëdd boobu muy soxna Maguette Abdou Aïdara foofu la féete woon kon nag foofu bu ñu demee bëgg ko def résidence def ko bërëb boo xam ne bërëbu ziar la kon ñu ngi sàkku képp koo xam ne rek da nga am sa jaayante rek nga ko say def liggéey bi di gën a dox si barke Cheikhul Khadim di am mbégte lool si liggéey bi macha allah Yaqin TV la chaîne de la certitude ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm te ngeen di abonné liggéey bi di gën a yaatu jërë ngeen jëf macha allah.